safar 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 gi ñëw na bégal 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 murid bi raw nga jëfal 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 ngërëm li yees na yegal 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 yàlla du jeexal. asalaamaaleykum maa ngi leen di fay tubarkalla lii day comme conférence de presse rek comme conférence de presse rek macha allah waaw waaw kontaan naa ci yéen site yëpp ñii yéen ñi nekk fii mënuma lim waaw tubarkalla kontaan naa bu baax. xanaa kon nga xam ne jamono ji yaa ngi def buzz. jamono ji loolu la xale yi wax. mu gisoo téeméeri micro yi. waaw gis naa ko ne comme nee tubarkalla nga conférence de presse la ñu def ko conférence de presse. ñu ko def conférence de presse ayca mu ngi noonu tey màggal 2023 daal di tombel bi sumu lundi ñu dajeeg yow kër ki nga xam ne nag moo di Adja Ngoye Fall donc seen diggante ngeen dootu ko naatamle mais wax waxaat du bari wax ñëwal ci Adja Ngoye Fall. waaw damay wax asalaamaaleykum di ziar ñëpp di nuyu ñëpp parce que ça fait 15 ans ñëwuma Touba pour màggal waaw waaw parce que yàgg na waaw parce que man des fois da ngay bëgg ku la wéttali mais bi paa bi may ñëw dafa fekkoon ma doon liggéey ak benn société de la place ma demoon Mbàkke doon liggéey ma xam ne comme màggal gi dans 2 jours la 3 jours ma demaale donc loolu moo ma andi fii particulièrement nag ma dal kër Kumba Ndiaye mais xaw ma woon ni Ngoy sax fii la dëkk ñuy wax téléphone de mënuma maa ngi booru sump ko man ko kon maa ngi ñëw parce que man lu Ngoy laax tubarkalla suukar sa dama cay doon te xam naa ko tubarkalla xëy na nag bii du dina wuteeg yu bari ndax yaaya ngay nelaw waaye du ko teree def nag na def tuuti rek waaw ndax moom defkat la. lan nga xam ci diggante Ngoye Fall ak yaayam parce que démb ba léegi mu ngi jooy. waaw mu tuur xewal. moo yaay jooy yaay dafa garaaw yaay def boo ko manqué lee si sa àdduna dafay nekk benn poids bu rëy rëy booy manqué si àdduna parce que yaay rek amul mën nga am beneen doom am beneen jëkkër mais mënoo am beneen yaay donc Ngoye yaayam dina ko manqué rek lool mais nag da koy muñ loo yàlla parce que yàlla moo ko jël aussi tubarkalla waaw te tey ñuy jaale waale ñëpp tey yeewu waale nañoo xol bu diis na xale bu góor bu ndaw moo gaañu ak journaliste bu ndaw bu gaañu donc nañu sant yàlla bu wér tey da laa rafetal xol yi rek te xam ne àdduna bi jeex na ba pare. ci loolu nga anticipé laay daal di ñëw mu nekk journaliste bu mag foofu ci diwaanu TFM Fatou Kiné waaye itamit keneen koo xam ne marqué nañu ci li nga xam ne mooy cinéma sénégalais di JP mu nekk ay ndaw yoo xam ne tey xol yëpp tooy na. waaw moo tax na ñu war a góorgóorlu rek ndaw yi war a góorgóorlu ñuy waxante lu baax di defante lu baax loolu ko tere parce que àdduna bi jeex na ba pare fan yi gis nga sooñaa xale bu ndaw moo gaañu Ndar tamit am na benn xale bu ndaw bu fa gaañu may jaale yaayam bu baax Ndéla Taal di ko jaale waa Ndar gépp nag tubarkalla moom tam xale la woon te dire que ñëpp gaañu nañu ba pare dañuy dox nii rek ay mort ambulant lañu dañuy dox nii mais ñëpp a gaañu ba pare dañ ñaan yàlla rek bu ñëwee mu fekk ñu ci lu baax surtout donc loolu kese la. en fait nouvelle bi nga koy yëgee naka la def. ak yan moment nga ko waaw tiit naa nag tey suba dañuy sangu di sol yére pour ndekki ñu wane ko man gëwuma ko woon sax parce que comme des fois dañuy tàggee ku deewul gëwuma ko woon quoi ma ne mais kii lan moo ko war a rey xam nga Sénégalais dafa gaaw a waaw kii bu deewee rek nga ne lu ko rey doo fàtte da ngay fàtte sax après yàlla la donc nga xam ne xale bu ndaw la woon deful lu tax yàlla jëlee ko fi ñun tam deful lu tax yàlla bàyyi ko fi dañ ngi ñaan yàlla yàlla na ko yàlla xaree àjjana bu baax a baax moo képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk ci barke Seydina Mohamed yàlla na ko yàlla yërëm donc ku yaru woon la nag parce que da ngay day nekk si mode bay tout da nga koy xam di ko jaale képp koo xam ne rek doon nga liggéey ak moom TFM tam journaliste bi fa gaañu ñu ngi koy jaale ay mbokkam di ko jaale ñëpp. ban anecdote nga am ak JP comme doon ngeen liggéey yéen ñaar. waaw comme des fois nga dajeeg ñoom rek si shooting wala nga dajeeg ñoom ci pièce wala nga dajeeg ñoom ci publicité donc loolu la woon mu nekkoon nit ku yaru comme nu ma xamee ki ma defandoo clip bi jëkkëru kii bi nu tudd taal bi suñu banqueur bi. jëkkëru kan Edu comme Edu rek waaw dafa dañoo yaru waaw donc dañ leen di ñaanal rek dañ xale yi gën a góorgóorlu te xam ne àdduna bi jeex na ba pare jeex na. tere moom it ñu gis li nga xam ne mooy xew bi passé nga taxaw ko dem sax ba benn vidéo boo xam ne yaa ngi ñuy wane yaa ngi jooy ci yaay bi nga xamante ne ñàkk na ko waaye it mu nekk sa belle-sœur ana loolu mën a wax ci moom. kontaan rek waaw man damay kontaan man dama gaaw a yërëm ku yaayam gaañu parce que man dama xam njëriñu yaay ma gis nu ma bëggee sama yaay ma gis nu sama yaay di sonne ci njaboot donc ku ma gis amul yaay sama xol damay gaaw a jooy waaw ak ku yaayam di gërëm nii dama koy gis léegi rek fi ma jógee dama doon jooy parce que dama ne kii yaayam da ko gërëm ni ko yàqoo sama liggéey donc loolu su ma ko gisee damay kontaan rawatina moom yaayam teel a gaañu donc loolu tax man ma aalu dinaa ko téye te xam naa ne man dinaa ko téye ci kàttanu yàlla ak baax voilà Daya Beauté Kara Beauté waaw Demba rek mooy suñu sambalu kër kenn mënul ko waaw kenn mënul ko dara parce que dafa fay nga boo fay xam nga tey lii ma am ni Demba du ko am xanaa mu woo leen fay leen da leen di fay man xam naa ne da leen di fay bu génnee journaliste yëpp da leen di fay te man du ma fay dërëm waaye dee leen ma tiitureel waaye lu normal waaye bàyyi leen dama tiitureel yu garaaw. d'accord alors màggal gi Pendo ñu gis directive yi nga xamante ne xalif général des mourides def na ko par rapport ak colin jeeg
nga xamante ni. colin gi yëw na changé nañ ko bu changé wul ñëwaat la ndel xef yi xeet yi change kii nañ ko yow sa bosa ngi ni duñ ko sa bosa gi yow kon ñu dindi la yow déedéet man garaawal man damay liggéey kon ñu fomp man maa liggéeyul déedéet yow man contrat moom andi Touba xanaa nga moo loolu barke yonent yàlla moom bëgguma publicité bu nu ñëwee rek ma lalli ko loolu du dara man teguma xef yoo xam daf may gaañ yéen lay waxal yéen ñi nga xam ne tubarkaale yéen ay triple xef di ko def nii mais man dama ko man puudaruma sama fulaale rek puudaro woon nii waaw yooyu yëpp xoolakaay yii yëpp ngeen di wax nii barke yonent yàlla moom bu kenn santu leen ko laaj leen ma rek lu yéenu maanaa xel général li mu wax ne daf ñu ciy topp waaye ñun ay jigéen lañ du doon dañuy maasale rek moo gën dañuy bañ mel ne golo wala daa ngi wóoru danoo ñaaw moo tax dañuy masqué wu rek. lan moo tax souvent ñu naan Pendo dafa bëri histoire dafa bëri. bëri ma histoire yàlla xam na loolu barki Mohamed bëriwuma histoire yéen sax xam ngeen bëriwuma histoire mais aka maa leen solal nag ñi ma ciy woo aka ñoo bëri. dindil lii dama ragal parce que amul tax déedéet coowal Sénégal laa ñemewul parce que nit kese laa nag du dëgg yàpp ak kii laa am xol lu ma nit def ma yëg ko su ma gaañoo yëg ko su ma daggee dara génn nit kese laa du dëgg mais tey kër gii ma ñëw damaa kontaan loolu nag parce que man defe naa ne musuma assisté gàmmu Ngoy màggalu Ngoy Touba ma kontaan bu baax a baax musuma ko assisté parce que man ça fait 15 ans ñëwuma Touba xanaa ziar sëñ Abdou Karim ñibbiwaat mais màggal gëj naa Touba wax dëgg yàlla 15 ans ngi nii ñëwuma Touba mais tey su ma ñëwee ba mu jaral ma yegg si kër Ngoy papa Askia moo tax parce que dama ko bëgg man dama leen bëgg ñoom ñaar parce que li tax ma bëgg ko mooy dafa bëgg jabaram nit bu bëggee jabaram di ko sagoo bu takkee or mu ne dafa bëgg yaramam nekk dax la nekk 24 carats wax boobu muy wax dafa ma marqué te ma bëgg góor ñëpp di si tirer leçon jigéen da nga koy teral asgor boo ko teralee tër ko boo ko toroxalee génne ko réew mi kon góor ñi nañuy bàyyi seen xel si jabar nga toll fële di ñëw nga seen ñu naan diw mi ngi ne la di ñëw Ngoy li muy def nii dafa neex mu toll fële di ñëw barki Mouhamad xolu papa Askia bi dafay mel ni xolu yaayu Waale ak Sadio Mané par force su la loolu te man dama ciy kontaan ci loolu su ma séenee Ngoy di ñëw ma xool Askia rek laay xool nga gis ko mu reetaan rek yëngal bopp bi ma xam ne lii kontaan na parce que xol bi toj na mais est-ce que nekk yow noonu ngay dundee ak sa borom waaw man xam nga man dama bëgg couple bu rafet yàlla moo bindee noonu man su bu ma gisee couple bu rafet bu ànd nii ma xam ne li jabar ji sol yëpp jëkkër ji la damay xool jëkkër ji rek laay xool daf ma dal ci Jeynaba Daabo ak Mbaalo Daabo daf ma dal ci seen jëkkër yi buñ solo ñoom damay gis seen jëkkër ni leen di xoole loolu dafa ça fait plaisir góor il faut nga mën defal jigéen pour ñu xam ko jigéen da ngay defar da ngay bëri tiitar mais góor tam da nga war a bëri tiitar mais bu ñu gisee sa jabar dañu war a xam ni or bi mu takk yëpp papa Askia daal li mu wax daal tubarkaal ni dafa bëgg yaramu Ngoy bi nekk 24 carats man loolu daaneel na ma su ma sañoon sénégalais yëpp di ko wax seen jabar yi dee leen ko wax seen jabar yéen góor ñi waaye bàyyi leen li ngeen def da ngeen iñaanaale nag mais ni message bi sa borom kër tamit da ci bokk ñoom ñëpp ci lañ bokk nga naan ma lan ma ko ci mooy pee dañu waxante dëgg góor ñi nañuy waaw nan lañ ko waxee te ci français nañuy sànni fleur jigéen ñi waaw sa jabar solu ba rafet nga baax ko ci maali njoogu faama taalibe Sëriñ Babacar laa mais tey dama ni sëñ Bamba xew la laa wax barkeel Aji Malick kon lii lu rafet la te gis nañ ci réseau yi am ñu bëri def hashtag màggal dañu am tey hashtag dañu yàq dañuy màggal kan moo ko mën a yàq yow xam nga màggal Sëriñ Bamba bi muy dem géej commande la Cerno la dénkoon daaru bi mu ñëwee Cerno la laajaat daaru maam Mor Anta Sale ko jur maam Jaara ko jur war naa mën a ne màggal gi kan moo ko mën a yàq xam nga màggal gi ni mu toll luy loolu yow. est-ce que doo ko fees. loolu luy loolu yow màggal gi ku ko sañ a yàq den ko mënul di doole joo ko yàqee nga du la am. jërëjëf. ay waaw merci li may tëjee mooy yàlla na jàmm yàgg Sénégal yàlla may ñu jàmm ku ñuy tere am jàmm yàlla boo am jàmm ku tere nit am jàmm doo am jàmm. looy wax sa rakk maam Ndiaye ndax jamono ji mën yaa ngi may tooñ nag kaay mook la màggal laa ñëw Alaaji Malick xam na ne du waxuma ci kenn Mamadou Fadal laa la waatal tey kay déggu may la waxi Serigne Bamba rek laa bëgg ngeen ma koy wax ak waxi Ngoy Fall ak Askia Touré bu leen ma wax waxi Mamadou Ndiaye bu leen ma wax waxi Ndeye Fatou. Askia parada Ngoy Fall am na ñuy wax que ni màggal gi ñu teewul ay or ak ay mbas di ko critiqué daal ci kaw waaye dama ni ku am sa or takkal ku am sa yére bu baax solal gis nga teraanga àddina bët la lan moo xew ci réew mi laa bëgg a xam xanaa gisuñu barki démb Jeynaba Daabo Mbaalo Daabo Gambien yi pourquoi ñun sénégalais ñuy contre loolu Ngoy na ko takk ba ci tànk yi dégg ko jëkkër ji de yaram bi la bëgg mu nekk 24 carats kon du puukare ak cant la waaye ban puukare yow ku am sa xaalis am na ñoo xam ne duñ tabaski Ngoy bëgg ko ñetti bés daam màggal gàmmu ak tuuti korité du loolu la waxoon waaye léegi duñ ko bàyyi mu def na ko takk ni mu ko neexee. àndum nawle gi ñuy wax àndum nawle kenn ku ci nekk na ànd ak nawle. du ànd ak nawle sax
ku ne na nga xool ki nga tollal ngor nga ànd ak moom man Ngoy laa tollal ngor moom laa àndal mooy sama xarit te démb la te démb tax ñu naan tey takk or na ko takk na takk ba mu neex loolu mooy lan yow tam li mu am ni su ma ko amee ni mu ko amee takkee ko ni mu ko takkee d'accord barke Serigne Baba waaye man aw ma or mais damay takk ci plaqué yi takk ci tuuti or takk li ma saf booy na nga takk li la neex am na ñoo xam ne fantaisie moo leen gënal lu ñu mën a am kon nañ lekk si ceeb bi naan ci ndox mi te bàyyi doomu aadama yi barki démb mbaalo daaba xam nga lu mu takk ay daay man jamaa sénégalais yi dal leen Ngoy takkal na bërëngu safar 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 gi ñëw na bégal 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 murid bi raw nga jëfal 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 ngërëm li yees na yegal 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 yàlla du jeexal